ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu jox imaan wal islaam wal ihsaan di wéetal borom bi subhaanahu wa taala di saxal risaalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di fàttali suñu bopp di leen fàttali ragal yàlla topp yàlla waaye di fàttali suñu bopp di leen fàttali yar njaboot gi yar boo xam ne dana leen jariñ ci àdduna waaye dana leen jariñ alaaxira war na ci nun ñu xamal njaboot gi xam-xam boo xam ne dana leen jariñ ci seen àdduna dana leen jariñ seen alaaxira ndax njaboot gi yàlla def ñu leen a dénk bu ëllëgee it ndénkaan loolu suñu borom danañu ko laaj kenn ku nekk sa borom dana taxaw laaj la da nga taxaw ci kanamam mu laaj la doom ji ma la joxoon lan moo taxoon ma jox la ko ak it ndax li taxoon ma jox la ko ndax def nga ko te mooy nga sàmm ko ba du yàqal kenn dara nga sàmm ko ba diineem yéwén waaye nga sàmm ko it ba gëm yàllaam wér waaye nga sàmm ko it ba rafetalam ci àddunaam wér yar bu rafet nag ci doom yi warteef la boo xam ne mi ngi gàllu ci loosu ndey yi ak baay yi yar bu rafet mooy yar boo xam ne ba ca jiitu day dëppoog ndigal yi nga xam ne moom la shariatul islaamiya andi te mooy ndigal suñu borom yi waaye itam fexe it ba sori loo ko tere suñu borom yi jubluwaay yi nga xam ne it moom la lislaam tànn nga fexe maanaam ba jubale ko ci jubluwaay yooyee muy loo xam ne dañ koo teg ci loosu way jur yi bu ëllëgee danañ leen ko laaj bu ñu gàttañ loo ba defuñu ko doom yi danañu tàbbi ci mooy yàlla doom yi danañu wàcc yoonu njub doom yi bu ëllëgee ñoom ak seeni way jur mën nañoo dajeek mbugalu borom bi subhaanahu wa taala war na ci way jur yi ñu xamal seeni doom kan mooy seen borom xamal seeni doom kan mooy seen yonent xamal seeni doom téereb suñu borom bi muy téereb yàlla bi xamal leen nit bis penc mooy lan ak lan moo cay xew ngir ñu xam ko gëm ko waaye war na ci waajur yi it ñu jëmbat ci bakkanu gone yi xam màndargay suñu borom yi nga xam ne mooy ay yu sell la ay defukaayu ay jaamukaayu suñu borom la njaboot gi xam ko xamal leen alquran xamal leen sunna xamal leen jàkka yi xamal leen barab yi nga xam ne ay barabu defukaayu yiw la barabu jaamukaayu suñu borom la waaye war na ci bépp wayjur mu xamal ay doomam diina lislaam nan lay jaamoo boroomam waaye mu xamalit ay doomam jëflante yi nga xam ne nit dana ko jëflanteek moroomam nitam te mu war a rafet war nañ leen a xamal teggiini lislaam ak jikkoy lislaam waaye war nañu jëmbat ci seeni xol bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg nit ñu baax ñi ba ñu mën leen a roy dox seenu doxin jaar ci seenu yoon ndax ñu egg ci am ngërëmul yàlla ngir bu ñu réer ngir bu ñu jàdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne benn baay mayul doomam lu gën yar ko ci teggin yu rafet nga bàyyil ko alal ju dul jeex bàyyil ko ay immeuble
bàyyil ko ay oto bàyyil ko ay jur ak i tool nga yar ko yar bu rafet moo gënal yàlla moo gënal yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam te it moo gën ci xale bi te it moo gën ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal di dund ci société bi loo ko mën a bàyyil te yaruloo ko loo ko mën a jox te yaruloo ko loolee lu koy yàq la ak lu koy yàqal war na ci way jur yi ñu xamal seeni doom seeni mbokk ak seeni jegeñaale di leen soññ ngir jog maanaam ngir ñuy jokk seeni bokk ndax nit du ndeyam ak baayam rek ndax ndey dafa ami mbokk doom ji war na leen a xam baay dafa ami mbokk doom ji war na leen a xam te it muy yëkkati nag njëkk ak i teraanga ak lépp lu rafet di ko jëmale ci ay bokkam waaye war na ci wayjur yi rawatina yaay yi ñu xamal seen doom yu jigéen yi li nga xam ne day aju ci mbirum jigéen ci wàllu dereti wasin ak dereti mbërëg bu ko deret dikkalee nan la war a def ban taxaw la war a taxaw loolu xale yu jigéen yi war nañ leen koo xamal waaye war nañ leen a yarit ci ñuy sol ay koddaay yoo xam ne moom la seen diina tànn ci koddaayu jigéen ñu di ko sol waaye bàyyi sa doom ju jigéen lu ko neex sol mu de la romb yenn saa yi sax yaay yëkkate xaalis jox ko mu dem jënd koddaay goo xam ne koddaay gu ñaaw la boo xam ne day déranger nit ñi day déranger mujtama bi lislaam moom bañ na ko loolu day waajur wu ne war na ci bàyyi xel war nañoo yar njaboot gu jigéen gi ak njaboot gu góor gi ci ñuy toog ci kër yi ba mu des lu mënta ñàkk ñu génn doxe ko dellu siwaat waaye am ay doom yu jigéen ki góor bàyyi leen ci mbedd mi ñu mel ne ay jur mel na ñii dañoo amul ndey amuñu bàyyi loolu day ñaaw na loolu rawatina ci yenn waxtu yi nga xam ne ay waxtu yu guddi la da ngay jóg ba xaaju guddi nga taxaw gis mbedd ma ay gone yu jigéen yoo xam ne da nga naan ñii ndax am nañuy way jur kay am nañuy way jur waaye seeni way jur ñoo leen taxawuwut ñoo leen digalul ñoo leen terewul dañ leen a bàyyi ci seen coobare loolu ku koy def na nga xam ne bu ëllëgee da nga dajeeg sa borom war nañoo yar njaboot gu jigéen gi ci wax ndànk wàccee seen kàddu ndax jigéen yàlla daf koo suturaal yàlla daf koo nëbb kon war naa nëbb boppam kon na war naa wàccee kàddoom war nañoo yar njaboot gu jigéen gi ci kersa ci bari kersa ana nun tey ji ak suñ doom yu jigéen yi ni ñu ñàkke kersa lu leen neex wax ñu leen neex mel fu leen neex jëm fu leen neex jaar mel na ñoo xam ne nii dañoo amul genn kilifa goo xam ne moo leen war a digal wala moo leen war a tere kenn ku nekk sa doom yu jigéen war nga leen a téye war nga leen a sàmm war ngaa xam waxtu wu ñuy génn war ngaa xam waxtu wu ñuy dugg si fu ñu demoon war nga koo xam bu ñu dikkee war ngaa xam lu ñu uti woon war na ci wayjur yi ñu xamal seeni doom li nga xam ne mënta ñàkk ci jamono te mooy fexe ñu jàngal leen bañ mën a jàng mën a bind mën a calcul jàngal leen xam-xam yi nga xam ne mënta ñàkk ci seen àdduna ñu xamal leen ko bu fekkee ne yow mënoo koo xamal nga yebal ko ci jàngukaay ba nga xam ne des na fa jànge muy ab école wala muy barab boo xam ne nii barabu xamukaay la bu demee jàng fa xam-xam yoo xam dana ko jëriñ ci àddunaam waaye dana ko jëriñ ci àllaaxiraam waaye nga fexe it ba ki koy jàngal nga tànnal ko waaye jàngalekat boo xam ne xamuloo jikkoom xamuloo melukaanam xamuloo jubluwaayam nga yëkkati sa doom jox ko itam kooku itam mën naa andi ay jafe-jafe bu ëllëgee mbokk yi bu fekkee na nga xam ne doom jàngul xam-xam nañ ko yóbbu mu dem jàng métier ndax métier nekk na loo xam ne doomu aadama yi mënuñ koo ñàkk jamono mënu koo ñàkk àdduna mënu koo ñàkk ndax métier moomu bu ko xamee mooy tax bu ëllëgee mu mën a tedd mooy tax bu ëllëgee mu mën a teral boppam teral ay mbokkam mooy tax bu ëllëgee du yàqal kenn dara ndax am na lu ko doy sëkk mbokk yi yar doom yi ak jàngal leen mbir la moo xam ne nii lu war la ku ko defut bu ëllëgee na nga taxaw ci sa kanamu borom sa borom dana la ko laaj waaye war na itam ci ñi nga xam ne ñoo yore réew mi ñu yar njaboot gi yar boo xam ne nii yaru madaniya la mooy xamal xale bi lan mooy am réew lan mooy ab dëkkuwaay lan mooy kër lan mooy famille ba kenn ku nekk xam li la war xamit li nga xam ne moo la war li nga xam ne moom nga war a am ak li nga xam ne waroo ko def ak yépp maanaam ñu xam ko boo gisee xale yi génn di yàq di toj
lu nekk ñu di ko def dañoo amul benn civisme mooy dañ leen a yarul tarbiya madaniya xale yi dañ leen a war a xamal nan la ñuy dundee xale yi dañ leen a war a xamal lan mooy indi jàmm ak lan mooy indi salaam ci dëkkandoo yi lan mooy indi jàmm ci bi'a bi nga xam ne ci la ñu dëkk buñ ko deful bu ëllëgee lu yàqu ñun way jur yi la xale yaa ngi yàq loo xam ne nii ñoo ko moom xale yaa ngi yàq loo xam ne ni yëfi état bi la te bu ñu waxee état mooy nit ñi état bu ñu ko waxee mooy nit ñi man mii ak yow ak sama moroom ñooy état kon li ñuy yàq nit ñii ñoo ko moom kon nañu fexe maanaam ba xamal xale yi li ñuy yàq lu mu doon waaye fexe it xale yi li nga xam ne moom la ñuy jële ci bitti di ko andi ci kër gi mooy ay ñam loolu waajur wu ne warta nangu moos sa doom génn ci bitti jël yëfi jàmbur andi ko ci biir kër gi ngeen bokk di ko lekk di ko jariñoo loolu nit ku nite yaakaar naa ne doo ko nangu mukk allahumma saxir dunya fi a'yunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin yaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin